ko woowee li nga xam ne moom la tontu ci laaj yi ñu ko laaj yëpp tubaab yi binduñu ko te ku nekk xam na ne tontu na ndax daana wax lépp loo xam ne ni nee nañ ko yaa ko def dana leen ne kii wax ne maa ko def na toog ma toog wala mu taxaw ma taxaw da ngeen dal di xam léegi ki ne ci dëgg ak ki newul ci dëgg loolu lépp booba mu ngi sàmmanteeg yoonu sharia ndax xamoon na ne fañ ko jëmee du fa wuti fa lu dul ngërëmal yàlla ndax mooy ñaanoon suñu borom yoonu géej gi kon récciwu ko ragalu ko tontu yooyu mu doon tontu nag bëgg a toroxal seytaane wan leen ne ñoom ñu ngi ko bëgg a yóbbu ci ay caaxaan ak i tappale moom mu ngi bëgg a dem ci dëgg ak ci wut ngërëmal yàlla mu daal di fay jóge kon ci ñeent fukki fan yi mu fi am daal di dem Ndar xam ngeen ne bisu samedi la génne woon Mbàkke Baari Ndakaaru bu muy dem guddi ajjuma googu la njëkk a fanaan ca béréb bu Tarba yoon wa nga xamee ne bu xëyee mooy bisu ajjuma ca la duggee ca gaal ga bisu samedi ba tey la gaal ga déqi bu muy dellu si itam bisu samedi la dellu si Ndakaaru xam ngeen ne ñetteelu guddi googu nga xam ne ci la fanaanu Ndakaaru boobule guddi bu tar la bu metti ndax bi mu agsee koor la jógee Ndar muy bisu ajjuma boobule bi mu agsee bi nga xamee ne dog a ngi waaj a jot te dogagul di waaj a dog ngir julli timis lañ ko woo mu daal dem wuyu ji borom Ndar bi nga xamee ne wuyu ji na borom Ndar Ndakaaru diggante boobu lañ ko dal di jiital kenn xamagul fu ñu ko jëmee ñu jubal ko ci néeg bu tiis boobu ñuy nekk ni ci tàngaay ak lëndëm ak xat ak xet ak yuy jame yu ca nekk ak nañ ko ca dugale biñ ko daataan dëma ci biir néeg boobule dañoo nangu kaala gi nangu kaamil bi nangu dàll yi dama ko mu dugg ca biir lëndëm maay gi ak xataay bi ak tàngaay bi ak xet gi mënu la fexe ba tax na mu daan màggale yeneen guddi yi bu nekkee ci këram noonu la ko màggale amul wenn tiis woo xam ne mën naa tax mu wàññi wala xelam dem ci lenn du dul jaamu yàlla bi mu daan jaamu yàlla ni mu daan dundalee guddi yi la daal di dundalee itam guddi boobu saari alxuraan yëpp njëkkante gémmiñam saaru baqara ak imran la dundalee guddi gi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko fay feeñu wan ko maqaamu mu kawe mi mu am yéegal ko ci saxaaba yi xalaat loo ko nag Sayyiduna Hamza wan ko Sayyiduna Hamza mi nga xam ne waaw dañu defar li mën a waaw bu mu jógee Ndar ak kooram xam ngeen ne woor ba ngoon jot nekk ci tukki di soga ak si dogul ñu dal di koy woo ñu ko wooyee xamul fu ñu ko jëmee ñu buggee ñu dugal ko ci néeg bu tar boobu ñu nekk di woon léegi léegi bu mu fanaan ci xam ngeen ne ku demee ne moom dana ragal ni mu daan dundale guddi tar am ba dara wàññi ko ci wala mu fàtte dara wala mu defe lenn moo xam ne daawu ko defe noonu ni mu daan dundale guddi ba am li ñuy wax satisfaction ci moom di ko xiir ci ñi nga xam ne bëgg a bokk ci seen lim tax na mu tegoo tiis yu bari yooyu moo di saxaaba rasul xam ngeen ne saxaaba yi wala maa rabbaani yoon yëpp wax nañ ne mbindeef mënu leen a jot ci jëf maqaama nag ak martaba moom ajuwul ci lu dul tabeek suñu borom ku ko sopp mën na laa jox martaba bu ko sopp waaye jëf nag dañoo jëfe ci jamono yoo xam ne jamono yi dootu dellu si mukk ñu jëf yoo xam ne dootu jàppalee di keneen jëf ko loolu moo waral bu mu yëree maqaamay gaañ ak seeni tuyaaba mu gën cee ñee saaba yi ci njalte yi gën cee xemmem bokk ci ñoom ba loolu moo taxoon mu jaar wet bu nekk ngir bëgg ñu boole ko